أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki ëtt bi mbokki mboot bi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi dellu si waat di leen nuyu di leen siyaare te di leen bala àq te di leen bala àq di ñaan saa borom mi nga xam mooy ak njéggal te kum jéggal nga am njéggal yàlla na boole jéggal ci barke weeru màgg wu tedd bi kon mu mel ni ñëwoon nañoo ak yéen ci ay teggin lañ ca waxoon leen say bët indi woon cër yi ba yaman ci bët bi tey ñu fas yéene leen indil gémmiñ bu ñu waxee làmmiñ moo tax ñu wax waaw mu nekk suñ juróom-ñaareelu tomb jullit bi dey war naa góorgóorlu làmmiñam mu ko téye mu ni sa làmmiñ dee ko téye bu baax bul wax waxi caaxaan mukk bul fen bul wuti ab dig bil hadiis qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut waaw nee na ku gëm yàlla gëm bis mujj bi daal ne wax aw yu te noppi moo tax mu ni yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm yàlla subhaanahu wa taala ak bis mujj ba nay wax lu baax wala mu noppi yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bi aalihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen wax dëgg ndax dana waral lu baax yomb la nee na dee leen wax dëgg ndax dana waral lu baax yomb la yomb ci yéen dëgg daal képp ko xam ne yaa ngi koy wax dana tax lu baax yomb la te lu baax bu yombee yaa ngi ci yoonu àjjana waaye mu ni waaye dana dëggu tax lu muy def di ca nattale ak dëggu yàlla sunu borom bindi ko fa moom ab dëgg laa kon waaw nit bii de bu dana dëgg lool lu muy def rek mu di ca nattale ak dëgg ba yàlla sunu borom far bind ko fa moom sax mu nekk ab dëgg laa kon loolu tawfeex la ju rëy xam ngeen yonent bi del waxaat ni moytu leen fen nee na kuy fen def lu bon day yomb ci moom te ku def lu bon yomb ci moom mu ngi ci yoonu sawara waaye dana nekk di fen lu muy wax di ca nattale ay fen bu yàlla subhaanahu wa taala bind muy fenkat fa moom fa la iyaasu billaahi yéen ci yàlla musal kon làmmiñ a ngoog ñu dugg ci nopp ndax dina waxoon ne doomu aadama am na juróom-ñaari cër boo ca boolee xel bi mu nekk juróom-ñett mu ne say nopp dee ko téye bul ci déglu jëw mukk yonent bi sallallaahu taala alayhi bi aalihi wa sahbihi wa sallam nee na kuy jëw ak ki koy déglu ñooy am ci bàkkaar kon daal say nopp moom na nga ko téye bu baax bu ci jëw bu ci déglu jëw foo toog ñu ko fay defee rek jógal dem ñu ñëw ci loxo mu ne say loxo bu ci fo dee ko téye del bind alquran wala xasiida yi borom Tuubaa xaadalaahu maxtaaraloo ne ñoom de
ñoom ñaar ñooñu day ñaar liggéey lañuy màgg muy alxuraan ak xasaar. ñaar yooyu ñaar liggéey yi gën a màgg ci ay loxo bokk na ci muy bind alxuraan wala nga bind xasaayid. kon jullit bi ku mu sàggan waaw boo naree yor say loxo di ci fo jëlal sa xalima wala nga jël sa big ngay bind alxuraan wala ngay bind xasaayid wala ngay bind hadiis nabi yu sallallahu alayhi wa sallam ko defee kon doo ca foox waaw ndax ñaari yooyu mu wax ñaari liggéey yi gën a mag ci ay loxo la. ak di joxe sa alal bul nay mukk kuy ne gën day sori yàlla subhaanahu wa taala nit ci yàlla musal waaw nit day sori nit ñeet sori àjjana. mu ni kon tabeel ca bul nay bu tabee day jege yàlla subhaanahu wa taala ak nit ñi jege àjjana jege àjjana kon tabe baax na lool. ale di àdduna lu mu bari bari fi nga koy wàcc doo ko yóbbaale moo tax jërul di ci nay di ci bernde ci gan ñi waaw ale di àdduna daal moom jërul nay dee ci berndeel gan ñi gan gu ñëw nga berndeel ko ci mu xéwlu ba sant bu dee loolu yàlla bind na ko tiyaaba. ndax yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam nee na ku gëm yàlla subhanahu ak bis ba bis penc rek nay teral ganam di ko yaatal di ko wan xar kanam bu leer ndax saa soo delloo lépp mu ne saa su gan gi delloo lépp lu ma gis dana ko xibaar. waaw lépp lu ma gis rek dana ko xibaar. waaw ay jëmmam moo tax nit ki boo amee gan teral ko berdeel ko yaata sa kanam bu ko wan xar kanam gu ñagas bu ko wan xar kanam gu lëndëm teral ko bu baax ndax bu delloo loo ko mën a defal ci gan ngeen bu demee dana ni man de wax dëgg yàlla sama xarit sama waa ji ma gana ji woon tey jii lépp lu mu am rek berneel na ma ko lépp loo xam ni daal ci xeet tàng la defal na ma ko. waaye boo ko wanee geneen xar kanam gul googa dana ci man tey fa ma yar sama waa jooju de tey doon démb dootuma fa dem kooku de dana ma gëj a gis loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal. waaw moo tax mu ni dee ko yaatal di ko wan xar kanam bu leer ndax saa su delloo lépp lu mu gis dana ko xibaar ay jëmmam. waaw ay bokkam rek mu ne bala am genn xat ci sa gan daal boo ko am bala am genn xat ci sa gan ndax de gan moom bokk mu dem waaw bul bëgg mu dem mukk boo amee gan. waaw sax diggante bu gàtt waaw nee na gan daal nee na boo ko amee nee na nanga ko yaatal bu kon benn xat-xat kon genn xat ci sa gan waaw ndax gan diggante bu gàtt mu dem diggante bu gàtt gën jaabari ñett fan du ko faam di man ne maa ngi dellu daara ji wala mu fanaan xëy ba tet daal di tàggoo. te yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na gan day ëndaale wërsëgam gan fépp fu mu dem rek dafa yóbbaale wërsëgam kon ku am gan rek na nga ko teral bu baax a baax bu sàggan ci moom benn yoon yaatal ko waxtaan ak moom xolam sedd fa tubaarkàlla bu ko defee bu demee daal bu yeneen jamono dana sawar a jógaat ñëw gane si la. kon daal tey lii leen andiloon ci yóbbal bi muy juróom-ñaari tomb bi di wax ni li ci jub
ngeen xam ni yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la waaye lu ci dëng itam ngeen xam ni ndongo la ñàkk solo lu yoon jéem rek moo doon nam na bi di wax ni yeneen yàlla mooy dégg ak topp di wàcc boobu sunu kàddu di wax ni wa aaxiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil aalamiin barakallahu lana wa lakum min ramadan wakfini kulla nakadu wa salliman ramadan bitamam summa tasalliman minni ya salam